yaakaar naa ne ba tey tarkala waa kii production chaque jour ñu ànd ak daanaan tey ala lañ fi fekk seen seng bi waaye ba tey bu ñu neexee ñu ne bas béyti ma jigéen boor ali la jigéen boor mbay mi sa yëpp ba seen mbay bili faati ma ñëw di borom gaal damaa xam samay maam ba xam ñi fa bokk tarkala mu yàgg ànd ak sama rak yi mel yàgg ko daal génn nag li nga xam mooy bas noonu la ko gaayam bas bi yaa xew yow yaa ngi yëgal du noonu waaw mais noonu la demee leen siyaar di leen bokk leen siyaar di leen déggee waaw rek waaw bas nag dama laa xaw a mere tey ndax yow la ñu waroon a njëkk a ñëw seet ci ngoon mbay dollar wala xam nga foo wiiri woon waaye comprendre naa la ndax zëzël bi dox na ba fekk si ma nan nga ko nar a dundee waa Sénégal. waaw ni ma nar a dundee waa Sénégal mooy jox leen ko rek ñu dund ko ak jàmm ak salaam ba léegi nag loolu nekk ak Sénégal waaw parce que temps booy ñëwoon na def bés boo xamante ni moom macha allah duñ topp bés yooyu rek dañuy jëm liggéey waat di leneen di zëzël àdduna fu mu ne àddunaa ko bëgg dañ koy jox dégg na nii yéen laa ñu ko waxal yéen ñoo xamante ne yéen a ma dégg am ñu waxtaan si lii zëzël bi nag dafa doon loo xamante ni liggéey ko métti la woon ñu ñaan yàlla nag mu mel yàlla tamit ñamax tamit mi ngi ñëw lépp ci mois bi rek incha allah. gars yi dañuy faral di wax naan dëkkaloo day wàll. alaaji la wàll wala yaa wàll alaaji nag léegi loolu gi. non boo wàll kii alaa dafa doy war kii. alaa gars yi. li ma ko xamal lépp. alaa sa digganteeg bas lu mu demee. kii nag. monsieur Diagne. c'est ça. waay. maama sama maama. voilà. balaa mu ngaa jël ñu fere ñu tabaski wala kori sama maam boo koy récent moo am. yàlla def nag maa moom bokk classe yàlla laa fonde ah boobu ma ne woon. boo ñëwoon yaa ngi woon Fële Thiara. yàlla def nag ñuy dem lu ne dañu ànd fu ne nag incha allah. dinañ toog kii sama ak moo yor lépp waaw mais parce que daal bi yaakaar naa ni sa waaw loo xam ne nag xale bi xale bi fecc ko xalaat ko ak yooyu nii la ñu woon sabar bi nii rek la ma koy créé sax wax bi noonu loolu sax pour xale bi ba fa dellu woon affaire bi ñëw toog xale fekk ma jël ko loolu xalaat dëgg affaire bi mu nice parce que seen nii la demee mbirum liggéey la waaw kase te leneen rek la ñuy ñëw. waaw yaakaar naa ni tey dañ daan fekk une soirée à la muy sa seex sa doomu day sànni d'enfance ngeen bokk Biési Faye bokk Habib Kon Léegi bokk nga xam ne mooy Daaru ñoo leen séddoo leen yaakaar na mais yaakaar naa ne war nañu am émission ak yow ci li nga xam ne mooy temps booy bi ak zëzël ndax pare nga ëttu ngéwël bi ñu war a def ñu commencé ak yow premier numéro bi nga wax ko waa King Production. baax a baax waaye du laal mooy ñu chaque mardi man costume maa ngi fi parce que laal soir chaque mardi ku bëgg dégg sabar bu neex alaaw costume bi nii saa bu ñëwee fu may moom neex loolu dañ des ñu mënut a am suñu def damay jàpp su may def day jàpp parce que ñoo chaque mardi maa ngi fi parce que laal leen wax loolu dëgg bi lancement si gën sax lañ koy def yaa ngi dégg kër gi toppal ma xale yi ñu xool toppal ma rek ñu dox ba ci biir rek. Zëzël